Gom bopam ragalul de ñakul mbok ak bugande mom et puis nak il a beaucoup de talent aussi lolou dañ ko koy nangul parce que fi mu nek ci dengue xalé dañ ko bëgg Dakar Ndjay gi tamit non la fi mel da ngay genn ci Dakar sax wala nga genn ci région yi un peu ñu lay laaj parfois ani tala jazaka gay ne nañ fitbe len ci gëna neex ñi ni sanse gi tiaj gi ah mëna way gi li nga bolé dal dafa bëri tala hein nan bu fi walé jogé bu na ya fi tok de yow mi yow sama gaay xam ñu nek ci plateau bi yépp di nuyu tous les téléspectateurs yi nga xam ñu ngi suivre la Sen TV nek ci bugan hein chapeau à l'aéro fra magué ayja nako ensemble ce première performance ci soirée bu tay jexna acha sama gaay Yeah.